اسلام جاری کو چی سب تدبیر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یلا دے موی سن بروم موم لی سات نا موم ریک لی ورا سات جیکو پن جیکو باک موم می بروم بور می فیتو لپ کو نا ñu fa ñaan mo subhanahu wa ta'ala mu def jamm ak xewal ci suñu sant bi mu nek nak mom yantubi sallallahu alayhi wasallam lamp lu leer mi nga xamni moy nitel nit ñi yoon wu ciup wi bañu tegg won ak ci siratul mustaqim mi bëpp julit wara tegg li motax suñu khutba tay ñi ko dello ci kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala قال الله تبارك وتعالى ولكم في الحساس عية يا أولي الألباب لعلكم تتقون ainsi la loi du talion préserve telle votre vie pour que vous hommes raisonnables soyez pieux yalla subhanahu wa ta'ala ne ñen leen ci fayu ngir du dugu dal yeen borom xel yi mbok yi mu melni fi ñu tollu ci aduna bi ak ci sunu rew mi fitna jolina fi fitna tasarona lol ray ak rente durna ci tangé ak ñaka wolu ak karangé ci karangé ci karangé nit ñi nak wolte ñak na ci waye sunu rew mi lo fi mëna dégg lu fi mënona ñak la ndax gis nga mag ñi nga xamni dundu nañu fi deux fin dañ fe dundu ci jamm waye li ngeen yon na yit ba jammal nit ñi ak fu nit di mëna joggé ak fu mëna nit mëna bok bañu fa sax baké rew mi ni rewu téranga la da nga wacc ci dëkk nek surga ci kër ñu daggal la tool defal la alal ba tabaxal la kër may la soxna ci biir kër gi nga nek fofu ci njabot gi xam nga rafetel passé wu lool dekkoo ak dekkal bax passé wu lool lool suñu mag ñi jaar nañ fi donc réew teranga la pays d'hospitalité lool du ñun ñi ñoko fi indi waye dañ ko fay fekk waye li nga fekk nak muy teranga bax noy def ba mu yak ci sey loxo wa moy tax li ñi gis tay ci fat bakkan ak sagana bakkan ba ay lorange di ci tido xam nañu xamuñu ko fi won nak feneen sax nga ko daan deg mu jaaxal la lo sax nak nga dañu ray nit ki bay nañ ko ci talibi ñu koy diri ci mbedd mi nangam sangam rew yu bari xamone ko fofa waye yow mi nekkon senegal lulay jaaxal la daan doon waye tay day melni ni jaxalatul kenn li gis dal moy fat bakkan ak sagane bakkan bay lorange di ci juddou xamuñu ko fi won fenen ko dan deg mu jaxal la tay nak jaxalatul kenn ba mu melni jikko la bo xamni bi dañ ko moñal ci sunu bop jikko la bu nek ci ñun bañu fat bakkan ci bëpp jamono nak mo xam mak la mo xam ci xalé la mo xal ci jigen la mo xam ci gor la djel jami dom jammi dom adamay nak ak teranga dom adamay tek fele ci rew mo rew mo xamni mi bu fekke ñu gëm yalla nga fa lool dafa wara dakk rew mu ñu gëm yalla lool waru fa am bo gëme waxu yalla mi nga xamni mu ko jara ci alcorane bi tedd gi ñu indil ñuko ndax do laaj nak lan la yalla wax ci doomu adama yalla de mo ñu gëna xam suñu bop ndax bindu ñu suñu bop waye bam ñu bindé ba paré bind leneen ak leneen ak leneen lu am bakkan ak lu ko ñak dafa wol bi ko ne wala xad karabna bani adama yalla ne ci deug ñun yalla dal téral nañu doomu adama kon ki gëm ni yalla subhanahu wa ta'ala téral na doomu adama
té muy ay waxam dina yel ci mom muy sagane bay toroxal bakanu doomu adama ndax lolou dina yel ci mom dedet ndax dina yel ci mom lora nge di ci feñ dedet wala diko fat ci anam bu mu ko nexé wala bu mu ko mëna défé dedet mbokk yi islam jangal nañu dayo ak tollu way doomu adama wa xol fi islam jangale li ba doomu adama bi gane ci aduna yalla wonni misal mu yeme sant ko doomu adama yi moy doomu adama bi di julit domam juduna ñu sant ko mu wat karaw gi waye neew ko nako sul nako sanni wala nako lak waye dañ ko islam da ko sant ni na nga wat xale bi waye karaw gogu ñuy wat ci xale bi ñu ne nang ko mand xaleel ak wurus xolal karaw mo gëna ñak solo ci doomu adama bi mom rek lañu sañe dag ci kaw xale bi fenen fu lañ sa jaar mom ci dina bari way ñu dindi karaw gi sédal ne nang ko wéccio ak li ñuy wax wurus nga pèsé wurus wi pèsé karaw gi lu mu toll ci nonu nga mand xal ko ak li ñuy wax wurus wa ta wurus lu sharia jangale la karaw ak wurus lu sharia jangale la fi sharia xamal nañu ne li gëna ñak solo ci doomu adama bi te moy karawam guyef gogou tel lool muy tolok ak li gëna reuy te fess beutu nit ñepp nak muy or te kat bobu jamono xéru ñu la ngi fi won de yalla bayiko fi pereema ngi fi won yalla bayiko fi weñ gu ñu la ngi fi won yalla bayiko fi bette xé ngi fi won yalla bayiko fi ak ñepp yo xamni li ci bi suuf lay joggé di mbell te or ëpp leen doole ñom ñepp mu bayi fa yoy yépp ne urus yow remplacer xaraw xalé bu ñak solo bi ci nit waaw 1 gramme d'or bu karaw gi metté lolu mais 34 000 francs lay jatt dans le marché wala 35 000 36 000 avec le coût de l'or qui monte te kat urus biñ ko xamni mom la ko mande xete mom day yek bamu day jeug dayo fu économie toll rek mu yek top ko bu économie wacce mu wacce tollu mais du ko yes du ko mak ñu né lolu 34 000 francs wala 35 000 francs mais ko ko doon liggéey ci ben table ndax man lu la jël 300 francs par jour wa 300 francs par jour ba xalé bi tollu ci wolbeuti ndax lolu du alal joxuñu ko ndey joxuñu bay joxuñu yaay dencaluñu ko kenn ñu né saraxel te kuy sarax yalla ngay jox wa yalla mi ngay jox ana mu sax waye ñi la xamni mom lay yalla boleel pour ñu jox leen alal ci ñoo ñu ko koy def kon fi rek yalla tel na la xamal doomu adama bi ne yow lo am ëlëk na la ko yalla gënal kon alal jo mëna am na la ko yalla gënal kon nak or bobu mom matière la rek ba tay ji nak ku la ko ëppalé danaka mo la ëpp doole ci sa économie wa Chine gi ñuy wax la banque de Shanghai bokoy set mok banque mondiale ño bok ay mbir la banque de Pékin mok FMI bi ño bok ay mbir la banque de Shanghai de Pékin moy la banque de BRICS wa koku lu tax sen doole tollu fofu ba banque yoy man li ay banque mondiale di man ak li FMI di man c'est parce que dans les deux banques là il y a 4500 tonnes d'or le quart de l'or mondial wa ko fumu dajé moy alal wacc na fi kon nak bu yalla jëlé karaw nit mengalé ko ak or moy jox na nit gëdd bu reuy motax wala xad karatna bani adama xolal nak yaram bi bo seto limi toll yep ci poids nga bëgg ko mengalé ak or ñaata lay doon waye bu yem ci yow moy xéetu doomu adama yalla bind yep nga xol sen poids mengale ko or moy xaju ci aduna bi ci kom kom kon yalla subhanahu wa ta'ala ci walu wi rek dañuy xamni moy ki teral doomu adama
ci walu wi rek nga xamni mom moy ci téral doomu adama kon doomu adama téralul bopam kene téralul ko yalla moy ci ko téral ndax nit nak té ñu ngi jël ci or nga xamni matière la bo xamni du xour du soppé ku du yakku ta karaw bi buñ ko sul légui ñi ko faté du xour du soppé ku du yakku té du ñak valeur bu kon nit du massa mëna ñak valeur or nek valeur refuge monnaie yépp nak di garantie ci banque yi ni koy dencé mom lañuy dencé xaliss yi mom lañuy dencé lepp lo xamni amal nañ ci soxla batay ku lako uppalé mo la gëna magalé économie xam nga islam mi téral doomu adama alal mi téral doomu adama alal bëggul ben yoon nak ñi diko faat ndax da nga judd rek nek alal wa ki lay jël dundal te ba ngay judd kenn xamu sa ñew ta mëno baña juddu waye dal ba nga ñewé kenn xamu sa ñew bi nga diké nak mu téral la wa koku ndax dina diglé ko faat dédét ndax nit lu for la ci yalla ba mu def ko khalifatullah fil ard nit moy khalifa yalla ci kaw suuf li ñëpp ñuy gis nak té moy fitna lepp fitna la day delu ci ñaari mbir benn bi moy yaru diiné fi dañ ko nasaxal fi mu nek ta mag ni sonnon ci yaru diiné dañ ko nasaxal ba paré top li leen neex ci sheytaane ak nitam sharia bi fi yalla wacce ñu déssal ko ginaaw tanku ci lo xamni xalaatu doomu adama rek la nak te doomu adama yu mata di nak tekki tek ko ci ay droit ma droit yoyu lañu gëna jox gëdd ay yalla yi di alquran dadu len nak dañ ko dadu waye suñu borom daf ñoo gëna xam suñu bop daf ñoo gëna xam suñu bop ba wax ñu li قال الله تبارك وتعالى ومن أغرد عن ذكري فإن الله معيشة دنكا ونصر يوم القيامة أحمى يالله سبحانه وتعالى وحنني كيف كنت سماع القرآن جي أغلما جو وخ دين دندو دندو خط دندو كرج تبو ديك يوم القيام ديدون أب غمب waye gumba nak lu tiaginu sey beut muru de ndax nit beuta muru na te gis fu wessu nak fa nga xamni fofu la am ndiaciar sambu sagandi di gisee gumba passé wul fete la ginnaw waxi sunu borom subhanahu wa ta'ala ba lor sa bop di ci lorale keneen di la ci fek mbokki ndax tay sunu dund gi xatul ba sayu njabot genné sa xel du dal ba nga len di gisat rek ku sa njabot genn dem yoram sa xel du dal tank gisato len bo nekké ci bërebu ligéyu kay yaangi xalaat lan moy xaw sa sa kër ba ngay jikat fek fa ñep rek bo dekké sa kër yaangay teju te yaakar gani dañ la fa fek motax sécurité sax amadou ci kër yi man nga tabax ay ben kër bo xamné ay milliards nga ci def waye bu musiba ñëwé ci bir kër gi yow do genn ndax barricade nañu fep palantère yépp grillage la lépp grillage la yow sa bop bu musiba amé sa bir kër amo fo rëcé wa lool ndax du musiba ta dara wal ko dul ku nekk tit nga ci sa bop kenn wolatu sa ginaaw
bo deglo télé yi ak radio yi di nga yek ni yermandé ak wormalanté jeexna fi motax li war moy établir des relations sociales est un des besoins fondamentaux que la vie sociale implique. Que les gens nourrissent des attentes concernant les autres. Comme nit ki nit ñi manu ñu dëkkete duñu joté dara duñu lalé ci fenn loolu manu nek loolu taxna and nek soxla bu manu la ñak ba tax dëkkine bi laaj na nit ñi kenn ku ci nek sen ak ci sa nekkine li nga xaar ci sa morom ci sa bop lu soxla ñeneen yi tamit waye bu ñepp mabbe ci out alal ci lu nekk nak te alal mom xamuñ ci bu dagan xamuñ ci biñu sacc xamuñ ci biñu for xamuñ ci biñu djublan ni ko amé rek baxna ana ngeum yalla ana ragal yalla lolu mo jafel dekk bi ñepp mabbe dañ outu alal ci lu nekk nak ak nuñ ko mëna amé té amine bi démétul nonu nak mbir yombul fat bakkan ngir alal tasaro woné alal xew woné alal dafa xew xolal tak soxna rek nga bëgg ci ngenté rek nga bëgg ci def ay millions ba mu jaral nak ngay fat bakkanu doomu jambour lool moy xewal alal ak woné alal fat bakkan ngir alal tasarona woné alal xewna am alal te kenn xamul loy liggey képp ku gatt xel nak bëgg am par force di nga def nak sa dul nonu di nga sacc di nga djublan di nga naxé di nga wuruk képp ku gatt xel bëgg am par force di nga def nak sa dul nonu ndax xam nga ni dara fekkou na ci melna ni jotna seuk nak buñu bëggé natangé akum dal ñu déllu ci alcorane yalla gi nga xamni suñu borom subhanahu wa ta'ala won nañu nak lañu wara até wo ci suñu biir ci suñu biir yépp nak bës buñu défé bës buñ ko défé dañu xamni yalla moy ki ñi won ni diiné islam ji dong nak moy safara mbolém jafé jafé yi nga xamni mom lañu jankontel diko tawat sa su nek nak ci sunu dundu kon day jaadu ñu ñaan yalla mu wërsegal ñu ñuy jëfé li nga xamni mom lañu sant ci alquranam ji and ak tuub ci sunu borom ndax mom kat jéggala kon bu magla kon yalla mi li war ci mom dañuy déllu diko sant diko wétal ci jaamu gi diko jaamu té diko ñaan mu dimbali ñu musul ñu ci say yu xamne ci sunu ayu bakkan yi nak jamm ak xewal yalla ko yalla soti ci kaw sunu sang bi fi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ay sabam ay mbokam ak kep ko xamne ki tek nga sa tank ci siratul mustaqim ba bes penc ba mbok yi borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi xamal ni bok na ci ni muy moñe doomu adama moy xamal bi mu ñu xamal lan moy mbax ak lan moy bon bon ta motax yalla subhanahu wa ta'ala wax ñu li qala allah tabarak wa taala wa nafsin wa ma sawaha falhamaha fujuraha wa taqwaha yalla neena man gi ma gi jinj ci bakkan bu nek ak lam ko moñalel xamal ne bakkan bu nek nak lan moy katchorte ak mbax kon bu fekke yalla subhanahu wa ta'ala mi bind xam na ne ci sunu mbiru dine am nañu jël yoon mu benen yoon bu bokk nak bi yalla jël te yoon bo jël do bu bokk yalla yoonu katchor lay doon yoonu ndengate lay doon mom yalla mom dong nak mo meuna safara bekkan yoyu motax ray gu bari gi nga xamni ñu ngi gis mu siw lol ci sunu penc mi ci xalé yuy keuf di len sank
ci seni cieur yu yobbu te do xam lutax du kenn xamul lutax nak du kenn nak waye dañu bayul borom bi dañu bay borom keur bi bayuñu borom keur fekk ci bir njabotam ni ko dekkat len di bay ay doom jiri ndax lan poñet aduna mi motax luñu len digel la do xam ndax luñu len digel la mba luñu yoré la di poñetu aduna waye dañu bayiwul borom keur nak bu fekke poñetu aduna bi nak motax jaruko mom ndax nit ñi am lu ci am ñeñ nit ñi am na ño xam dañu am ba doyel li ci ëpp nak mais té ñoñu kenn déggulen ci yi ñawtef ndax sonu suñu jariñ sonu nak sonné seen jariñ la taxna nit ki and ak dimbalu yalla yalla may ko lamu am mu doy ko mu yam ci lolu lu mu bari bari nak te lolu kenn nak way bo gisee lolu nit nga am te lolu kenn te nga dim sonni and ak dimbalu yalla nga am ñu bax yi ñi am te do lor kenn parce que lo jël ci kenen rek mo la ci ëpp soxla fuf bay ko xel nak ni nit ki wara joxe ni len la wara joxe non nga len wara joxe mais kenn waru yaakar ni man dañ ma wara jox man duma jox kenn tegul fenn yalla subhanahu wa ta'ala neena ci terem bi tedd bi ne faratalon nañu ci kaw banu israël ne kep ko fan bakkan bakkan mokoy fay fan nga bakkan bakkan koy fay ku fakk batu jambour nañu fakk batam ku dag bakkanu jambour nañu dag bakkanam ku dag nop jambour nañu dag nopam ku damu beñu jambour nañu damu beñum ku gañ nit nak nañ ko fayul teko lu tolok la nga xamni mom la gañ won nit ke borom bi subhanahu wa ta'ala teje ay bi ne kep ku atewul ci alquran ji ab toñ kat la yalla ñu yalla mussel ci toñ kat fi ndax kon duñu laaj ñaata toñ kat ñoy dox ci kaw suuf si ndax yalla mi ñu fi wacce santu ñu ni ku fat bakkan nañu fat bakkanum buñu ko jëfewul toñ nañu yalla waye toñ nañu suñu bop toñ nañu tamit ci ñu fat ba toñale ay mbokam toñale ay jégeñalem ay andi ay andi jammam ay njabotam té aya alquran bi ñi ci gëna fess ci dakk ko moy ñi nga xamni ñoy wuyo les droits de l'homme li gëna fess ci dakk ko moy suñu loi yi nga xamni mom lañu atté wo sénégal ak fenen ci yam nak té ko ci xalaat yu bayiko fenen ci ño xamni mi bo len wuyo wol bo le wuyo yalla ci sax ci mbiri ñoñu la affaire bi jogé ci ñom parce que bo set les droits de l'homme les droits de l'homme de 10 décembre 1789 ba 1948 yépp mu ngi jogé ci le centenaire des francs-maçons en 1789 bañu def centenaire bobu texte bobu nga xam mo def lolou texte bobu rek mo fi nek batay mom lañu appliquer fi wa yow julit ñu lay julit yow mais texte bi mo la teunk ci sa loi dekk ci sa loi rew ci yow julit nu muy teunk julit bi likoy teunk moy li alcorane ak isti yalla subhanahu wa ta'ala wacce lolou rek mu teunk waye leneen lu wutek lolou teunkatu ko takat droit yoy teguñu ko fenn lulu ci xalat bayiko fenen ci ñeneen ño xamni boole wuñu sax yalla ci mbir yi te li bok na ci seen lay lutax waruñu bo reey waruñu la reey ñom li lañ ko laye ñu ne ki de ki ñu reey ba mu de mom mu ne ñu ne koku de na kon buñu reey ki ko reey kon dañuy reey keneen mu nekk ñaari reey ndax xel mën na nangul lool bi xalat ju yoona lool ak deggu yalla gi torop ju yonañu lol li wor dal moy yalla xamañu ne li tax ñu bayyi reenté gi moy
fayu khassas te moy ku ray ñu ray ko khala tabaaraku ta'ala wa lakum fil hisas ayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun yalla subhanahu wa ta'ala wax ne bu ngeen beugé dundu te ñu bañ fay rayenté kenn bu bu te ñu bañ fay rayenté kenn bu boba ku ray nañu ko ray li rek nak moñu mëna mussel nak waye dal kenn ci ñun woor nako ni ëpp yalla yermandé ñun ñi kan mo ci ëpp yalla yermandé mom mi fi waccé kan moko ëpp yermandé ta waccé wuñu fi neen kat ta bam ñu waccé ba paré dafa leen téral koku man nañ ko ëpp yermandé kenn ci ñun ëpp yalla yermandé kenn ci ñun gëri ko gënu ko baax kon bula waxé li da ngay xamni sa ndariñ la suñu ndariñ la té kat ñi xex peine de mort dañu koy appliquer sa yu leen nexé France bi dañuy appliquer peine de mort sa yu leen nexé Charlie Hebdo biñuy défé gaay défé liñuy def mais ñiko def di génn luñu def ci ñom kenn jëmu leen japp dañu leen dorbal ñu teud ñom ñep dañu leen dorbal ñu teud waaw ki dafa ray nga ray ko ba paré di wax yow peine de mort walu am fi kon yow ki ray nga ray ko yow yakine peine de mort yene bokk yam waye sax ñu teggi la lenen dépense wacc na la dañ lay yoré waye ñi nga bayyi ya ray bayyi nga jabar bayyi nga ay dom bayyi nga yaay bayyi nga nangam ñu ngi lay gis sa yu le nexé da nga wut permis rek dem gis la waye yow lan mo changé ci yow kër nga joggé rek dem ci benen kër le cadre de vie te lenn mo war mo wor gi nga le prisonnier il a tous les droits il a tous les droits sauf celui d'aller et de revenir droit yépp la am ba mu dess dem ak nit te ray nit yo bu ko fofu mu melni ki ci bir te bo demé fofu am fa ay at mais da ngay tam dekk ba tam liggey ba tam min ko ba mok sa kër ngay yamalé kep nak ñi ci biir ñu ngi informé wu ñi ci bité ngi informé wu ba ëpp leen information wala sax ñu ëpp le parce que dañu lay ëpp jot ëpp leen xam xam ndax man nañu fa jàngé lo dul jàng ndax dañu lay ëpp jot wa koku ndax amna benn lo xamni tek nañ ko ko ki nek ci kasso bi mu ngi dundut te deureumam demu ci mom ki xam li lepp nak def ñaawte bu bu ni mais yaakar recc mais koku duko déranger day lay ray ba paré te day yaakar recc lolou duko déranger waye dur do recc nak ndax lan xérantief les forces de sécurité et de défense timim rew très efficace en la matière yinge man nga féré nit une semaine deux semaines un mois nga dégg ñu japp nañ ko mais c'est dû à l'efficacité de ces forces de sécurité et de défense way ñom it dañu mënu la nekk ci ginaaw kenn ku ne waye chacun doit représenter une force de sécurité et de défense ku nekk da nga wara def sa karangé bop ak sa karangé njabot sa karangé quartier ak sa karangé dëkk moy lan nga collaborer ak ñom rene nek ci quartier nga xam ñaawte fi am yépp ak ñi koy def mais nga nopi ci bu ni la ni sax romb la nga ko jaaral fi tu le protèges foko tek ça c'est pas une protection c'est de la malhonnêteté kat boy wax rek ñu né mais police amu fi quartier bi amu police quartier bi amu gendarmerie comment ñun ñoy quartier bi ñoy police bi ñoy gendarmerie bi ñom c'est des éléments d'appoint té police ak gendarmerie am ta renseignement amul police bu le gëna efficace c'est que mo le prend renseignement c'est nous qui donnons les renseignements kenn du protéger ab def ko ñaawtef kenn du ko protéger bu yobone ngeen bokk nak
li yombal ray gi dal man dama japp ni moy dara dula ci fek way xolal fepp fo xamni fi peine de mort amna fa rayate gën na fa new way lutax senegal gi manuñ ko fe delo ci wat te pourtant amon na fi de mais en 2004 lañ ko supprimer koko supprimer les députés de l'Assemblée nationale sénégalaise kon sénégalais ñoko supprimer bañ ko supprimer ba légui nak ciowli ci la gëna bari ray ci la gëna bari ba djegi dayo parce que dara do ci fekk bo askan bi nga xamni ñom man nañ né 99% wala 100% kenn andu ci ndax diiné islam mo fi yépp waye diiné yépp fi nek kenn d'accordu ci ñom ñep ben de mort xamnañu lu muy jariñ ñom ñep and nañ ci parce que mo ngi nek sen taxi ay bi ñu jang ni bo ray ñu ray la bo gi bo demé ci bible fekk ko fa so demé ci tawret fekk ko fa bo demé ci torah fekk ko fa kon diiné yépp ño and ci nit waru ray nit té ñu bay ko non muy dem mais États-Unis gi nga gis ñi ray des armes d'assaut sax dañ koy jaay ci boutique yi waye ba nga xamni légui metti na lool fu nek ñu fay dem ah la vente des armes d'assaut sax dañ ko bëgg téré waye lutax man ñu ko téré parce qu'il y a des lobbies de l'armement ñi xamni jaay arme rek moy seen métier té fofu lay jaré wa ñooñu ndax dañu bay mukk ñuy bay jaay arme ci dëkk bi mukk té ko falu dañu bok ci ñi lay fal té ku leen xex ñu xex la nga wacc ñu nak yegg guñu fofu li ñi dajalé yépp pour ay nit di falu ñuy ñaxto ga def nangam pour sen mandat rek nañ ko ñaxtu pour suñu dëkk bi am jamm am dal xam nga ki ray ñu ray ko lutax ñu ray ko islam dafa mandu dafa ne képp ko xamni ki da nga nara yak société bi nañ lo dindi société bi am dal wa yow fi mu nek rek yaay fébar rek médecin jël ci walu bopom ne ki nañ dag loxo bi ki nañ dag tank bi say mbokk jëk d'accord wa buñ ne ki dafa sacc nañ dag loxo bi ñepp lank wa docteur bobu ñu jox ordre pour mu dag tank wala mu dag loxo ndax dafa upp yermande yalla lañ doon balé yalla yépp dañ koy nangul keneen feneen mbokk yi war nañu bayyi xel bu baax tay fadlu kaddu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam khala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam awalu ma yuda bayna nasi yawm alqiyamati fi dimai yan sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bok na ci li yalla di jëk rek lé ci digënté nit ñi bu yowmal qiyamé moy dérëtu nit ñi nga xam dañ koy tour délibérément nga tour dérëtu nit té loolu lañu jëkke wax yowmal qiyam ñun nak ñu bëgg ko japp ay banalité ba koy dox sax yaangi gannaay paaka wala rabb bo xamni bi kenn xamul lo ci nam kenn xamul lo ci nam foy dem ci mbolo yaangi yo xere lo xamni li kenn xamul lo ci nam mais arme c'est pour l'utilisation de l'arme te sa yo ko utiliser def jeyeur arme ko def moy luma nara sank ma dal ci xom te damay koy dor bal bu yegg souf waye su fekkone ñun ñepp wolonté nañu kenn ku nek dem sa loxo mais mbedd mi bu la nexé falan ci dar du la fa fekk légui kenn ñu metul falan biti te bu jëk lañ nane falan biti kenn ñu metul falan biti dañ la ray sax yaakar ci yow alal fekk bu ñu la visiter ñaar yi deureum nekul sa poche ndax kon ñun duñu bayyi xel bes bi nga xamni moy besu taxaway ba fuñu taxaw ci kanamu suñu borom te xefe ba lepp luy jural fitna ëlëk mom dafa xaju ci kenn
lepp luñu jëral fitna ëlëk ñu dakk ko ci suñu bop dakk ko ci société bi yalla nañ ci yalla dimbali ndax nak buñu bayé xel yalla dañ koy ragal nañu ragal yalla nañu ragal yalla nañu ragal yalla té bañé def suñu yépp nak ci alal lu yakumako yak lu yakumako yak waye dal buñu ragalé yalla li duñ ko xam fenn yalla ñu yalla mussel ci yoyu xew yalla mussel ñu ci musiba ak bala sam ñu sam suñu njabot may ñu dal